asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk yéen ci gént kër wala dëkkuwaay. xam ngeen ne mën nañoo dikk ci may leen ci gént kër ndax moom it bokk na ci dundug doomu aadama lu am solo sax ci dundug doomu aadama ndax nit ak dundam faawu mu am fu mu tëral boppam moom ak njabootam wala boog moom ak ñamuy dundal te loolu la ñuy tuddee kër nag bokk wuute na lool ci ni ñu koy tabaxe wala ak yaatuwaayam wala sax ci environnement ba muy nekk wala sax ci culture wa dëkk bu nekk ak nañuy tabaxe seen kër wala sax ci amu nit ñi ni ñu wuutee ndax xam nga ni mën nga am misaal ñi nga xam ne dañoo dëkk ca àll ba léeg-léeg seeni kër ak seeni dëkkuwaay mën nay wute ak ñi nga xam ne dañoo dëkk ci taax yi lu mel ni di tabax ay immeuble ak yu mel noonu waaye lu am solo rek mooy kër moom mooy fi nga xam ne mooy dëkkuwaayu nit moom ak njabootam ak nu mën a mel moo xam ay sàkket la moo xam ay sàng la moo xam ay taax la te kër moom am sa sàkketi bopp sax moo gën nga ne ci ay immeuble yoo xam ne moomoo ko te kër dafa bokk ci li nga xam ne mooy suturaal doomu aadama mooy suturaal boroom kër ci jamono yu yàgg nag yu yàgg doomu aadama daana yett ay xeer di ca dëkk ñu koy tudde ay xunt daana yett ay xeer def ko dëkkuwaayam da ca dëkk daana xar ay garab da ca dëkk wala ay xobi garab ak yu mel noonu ba ci këri sàkkan yi ba ci këri ban yi waaye booy xool suñ jamono ji soppiku bu baax a baax am na ndax ñu dundoon ay junni at ci ginnaaw boo leen yeexoon ñu gis kër yi dañuy yaakaar ne ci beneen àddina la ñuy nekk mën naa am ñi nga xam ne ñooy ñëwaat suñu ginnaaw fii ak ay téeméeri at di nga gis suñu kër yi ni muy soppiku bu baax a baax ànd ak dundug doomu aadama ànd ak jamono waaye nag kër ginnaaw dundug doomu aadama moom day tuxu du jeex day dikk ci àddina mu tuxu dem barsàq mu tuxu war a dem alaxira kon barab yooyu fu ci nekk doomu aadama soxla na dëkkuwaay boo xam ne fa lay suturuloo bu dee àddina si ñu nekk nag dañ koy tudde sax kër waaye kër la gopp du yàgg dundu aadama ci àddina dafa yàggut lum gudd fan ñaare gis ko am téeméeraat lu jafe lool la kon dundug doomu aadama ci àddina yàggut waaye nag ak dundam fii soxla na mu am kër waaye bu mu fàtte nag kër ya ca des lu mel ne këru barsàq ak këru alaxira ji ñëw nga xam ne moo gën a yàgg moo gën a sax waaye léeg-léeg nga gis nit mu yittewoo kër lool ba fàtte kër ya ca des du ko bàyyi xel te fii kër goo fi mën a def bu doon kërug jamaano it bis day ñëw nga bàyyi ko fi ak lum rafet ak lum seer kon di bàyyi xel di defar kër goo dëkk fii ci àddina man cee suturlu yàgg sa njaboot lu am solo la waaye nag di bàyyi kër ya ca des baax na lool bu dee kërug barsàq moom it nga xam ne dundug doomu aadama dafay toxoo dem fa ñaare
nam fay tuxoo mooy mu faatu doomu aadama bu faatoo day tuxu dem ci këru barsàq moom it kër la gopp faawu doomu aadama bi war na koy waajal te bu fa demee kër gëm fay am moom moo koy liggéeyal boppam moo xam kër gu naqari lay doon moo xam kër gu neex lay doon waaye daal kër ñu ko fay jox loola moom moo koy jiital ci ay jëfam yu baax wala ci ay jëfam yu bon barsàq nag kër la gopp mën nañoo wax ni moo gën a yàgg àddina ndax gis nga ñafaatu woon am ay junni at ba ci suñ maam aadama ba léegi ña nga barsàq mbooleem ñi faatu woon ba léegi ña nga fa kenn demagul àjjana ña nga seen kër ya ca barsàq bu dee àllaxira nag nga xam ni moom it benn kër ya nga fay am yaa ko fay def yaa ko fay jiital fii ci àddina donte sa dund gi nga nekk ci àddina li muy gàtt-gàtt kër ya ngay am ca àjjana wala ca àllaxira yaa ko fay liggéey moo xam këru àjjana la moo xam këru sawara la wala iyaazu billah te mel na ni dundu àllaxira mooy dund gi nga xam ne mooy sax ba faawo kon loo sonni fii ci am kër gi àddina war nga sonne ci am këru àllaxira lu ko raw fuuf buñ dëkkaatee ci kër gi àddina nag yi ñuy defar bëgg ja dëkk moom it bari na ay gàllankoor lool ndax kër ga ngay wut wala barab terrain bi ngay jënd ba ko defar laaj na càmbar ko ndax amul ñu la fa jiitu ci ay mbindeef léeg-léeg nit jënd kër tabax ko na ma ko bëggee te laata muy egg sax mu far faatu léeg-léeg nit jënd kër dëkk fa moo ko njabootam waaye day nemmeeku jamono ba mu fa dëkkee léegi ay ak dellu ginnaaw bu baax a baax day dem ba dootu am dara nga xam ne day mujj jaay kër googee léeg-léeg sax nit jënd kër fekk booba am na ñu ko fa jiitu ci ay mbindeef lu mel ne rab ak seytaane wala def-def te du mën a fexe ba tàggoo kër googee léeg-léeg nit jënd kër di fa am lu mu fay nemmeeku ci ay yëg-yëg wala lu mu fay gis wala sax mu nemmeeku ak njabootam ñu fay faatoo ñu baree bari te tegaloo wala moom ci boppam fa nemmeeku ak wéri di goo xam ne ba mu fa duggee ba léegi mënta wér yooyu yëpp nag dafa laaj kër dañ koy sanc kër doo dem rek dëkk looloo tax ma ngi daan tudde kër sanc mooy la ca war ci gàllaaj la ca war ci ay ñaan nga def ko sanc ak dëkk bokkut jamono ji nag ñu baree bari dañuy dem rek dëkk waaye duñu sanc kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax moo tax nag buñ dikkaateeg yow incha allah dana la ci may ay takk-takk yoo xam ne nit ñi daan koy faral di gént ci seen kër yi te ab safaan ne fa wala lu yàq nekk fa ñu la koy junj ci gént loolu daan la ci may ay taktal yu baree bare incha allah waaye loolu nag ci beneen jotaay lay doon bu ñu ko yàlla mayee kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.